A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadil makin wa ala alihi wa sahabatihi wa tabi'ina lahum bi ihsani ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax di julli ci sangu-sang sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di am mbégte mu yaatu ci dellusiwaat seen jataay bi ñu tuddee sunu jataayub koor. ñu nekk ci jataayub ñaar fukkeelu jataay ak juróom-ñeent fas yéene waxtaane muurum koor nag bokk ci ponki jaamu yàlla yi nga xam ne ñu ngi koy war a joxe ci buñ demee ba ci mujj weeru koor, ndax dafa bokk ci asaka ñu koy wax sakaatul fitri, ñu di ko jox ñi nga xam ne ñoom la ñuy wooyee ñi seen loxo jotul seen gannaaw. mu am nag noo xam ne noonu la war a toll, am itam ñuñ ko war a jox, waaye tamit am ñu ko war a joxe ak ñuñ ko war a joxeel. ñooy ñi nga xam ne ki ko war a joxe mooy kan, mooy ki nga xam ne mukallaf la, waaye tamit war koo joxeel képp koo xam ne moo ko war a dundal. bu ñu joxee war a dundal nag mooy léeg-léeg nga am doom mu am kër ci biir kër gi, nga xam ne mi ngi ci biir kër gi, am na fukki at ak juróom-ñett yoru njaboot ci biir kër gi, donte yaa koy dundal waaye waroo koo dundal. bu ñu nee war a dundal nag mooy gone gu góor ba muy am ñaar fukki at ak juróom-ñett wala ba muy samp ko wala muy génn, waaye laa tamit doom ju jigéen joo xam ne amagul borom kër, ñoo ñëpp yaa leen war a dundal ak sa soxna. naka lees koy génnee nag mooy dañ koy génne ñeenti mudd ci muddum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bu ñu waxee mudd mooy koo xam ne ay loxoom diggu doomu na, guddut ba ëpp, rëyut ba ëpp, waaye tuutut ba ëpp, mu tibb ci bar ci loxo ñeent teg jox ko kenn nit muy benn bopp. loolu nag buñ ko xayma ci yiñ ko war a génne, dañoo wax ne dëkk bu nekk la ëpp ca la waa dëkk bay dunde loola lañ war a génne muurum koor. bu dee Sénégal nag kon jàpp naa ne ceeb lañ ko fi war a génne, ndax moom la ëpp ci lu ñuy dunde. loolu nag am na ñoo xam ne danañu sikki sàkka ndax mën nañ koo génne ci xaalis wala déet. kay mën na koo génne ci xaalis, waaw, ndax bu fekkente ne da nga jël maanaam bar ci loxo yooyu ñeen ji ko xayma ci 2 kilo wala lu manqué, njëg gi di nekk téeméer ak juróom-ñett fukk. kon bopp bu nekk mën nga koo génne téeméer ak juróom-ñett fukk, muy sa soxna ak sa doom yi nga xam ne yàlla ni war a dundal, ak surga bi nga xam ne da nga koy indi ci kër gi yor ko war koo dundal. ñooñu ngay génneel muurum koor. muurum koor nag yan waxtu lañ ko war a génne, mooy comme jamono ji nga xam ne wax nañ ne mënees na koo génne suñ demee ba nga xamante ni suba la ñuy wari, wala tamit ci suuru koor gi ci fajar. moom daal bala nga koo génne njëkk ñuy julli ji ci nga ko war a génne. su ko defee nga jox ko ña nga xam ne nag ñoo ko yelloo, muy ay miskin. bu ñu waxee ñooñ nag mooy ñi nga xam ne seen loxo góotul seen gannaaw, dañuy war a wëri luñ ndogo. loolu rek mooy loolu la ci lislaam jublu. ba tax na nag wax nañ ni képp koo xam ne boo ko lebee danga ko mën a fay, war nga koo génne. waaye tamit am ñuy wax sax naan boo ko génnewut kat dañuy aj sa koor ba nga génne ko ñu soog koo aji. waaye loolu am na leen ci waram xam-xam ñoo xam ne dañ ko dàq, ndax dañoo wax ne maanaam farata moom boo ko xasee joxe nañ ko waxee kenn dara mënu koo aj. kon loolu mooy li ci gën a dëgër. kon daal manes na koo génne bu ñu nee suba la ci guddi, waaye laa tamit bu desee 2 fan ba ca bis ba ca yor bu ko defee nga génne ko jox ko ñu ko soxla. su ko defee yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal na ci lu bëree bëri ñoo ko génne. am na ay neexal yu am solo yoo xam ne dina leen xaar, te mooy finitionné seenu koor. wa aaxiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.